bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد نبيا ورسولا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi bokki taalibe yi siiwar Sen TV Daaru Rahman ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen tatagal di teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxol Cheikh Saliou mu jot na mboolem yi nga xam ne ñu ngi topp jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci sirab Cheikhna Ahmad Bamba ci ay jaar-jaaram ci xam naa ci ngir jëm ko ci waajtaayu bis bu tedd bu mag bi ñu jëm muy fukki fan ak juróom-ñetti weeru safar di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi waxoon ne saa bu ñëwee koo xam ne sa mbég sa mbég la maa ngi la ñaan nga sant la ba ci sa borom kon nag ñu ngi nuyu ñoo ñëpp te di siyaare ci weeru tedd bu mag bi. xam nga sëriñ bi nga xamante ne bii 95 jóge na Mbàkke Bari ba ni mu fi jógee ci loxoy tubaab bi la nekk ci yéen mën na ko tudde tuddoo gànnaar ay sabab a taxoon yóbbu ko fa ndax dañ doon insiste diggante Madagascar ak gànnaar ñu xalaat ne gànnaar naar yi xeeb nañ nit ku ñuul te am nañu wilaaya te xam-xam bi mu yore naar yi yor nañ bu ko ëpp bu dee wàllu yu am na fa ci loolu sabab yi ci lañ koy boo gànnaar gànnaar it kon xam naa gànnaar taxul ñoo jóg ci yéen moo ñu tax a jóg sabab si tax mu ñibbisi ci yéen ñaari sabab am na ci bi ci jiitu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dugaloon na benn demande ci jamono yooyu ngir sëriñ bi ñibbi si Sénégal sëñ Cheikh Thioro nga xam ne doon liggéey ci béréb bi attekaay yi moom it dugaloon na benn demande pour mu ñibbi si tubaab yi tamit gis ne ni nga xamante ni bii noonu la nit ñi jógee Sénégal di dem Mauritanie bu yàggee frontière bi dana dugaat te léegi lañ yaakaaroon ci naar yi tamit naar yi ñu ngi jébbalu ci moom ñu am ci xalaat gouverneur ba nekk Trarza ci Mauritanie ak gouverneur bi nekk Ndar ñoom ñoo bindante ay lettre diggante demande yooyu bi mu dajee ak xalaat bii nga xam ne ñiy inspecteur sëriñ bi am nañ ko ci moom ñu xalaat ne nañ seet benn lieu buñ ko indi Sénégal boo xam ne du neex a dem te dana am ndox loolu mooy sababu saahir bi mu am sababu baati nag boo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali mu ci Minahul Miskiya daf ne xibaar na ma ku ñu wax alaamatul ala muy ku bari xam-xam ku ñu wax Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Ahmad ad-Daymani àndoon na yaay ji wax Abdullahi ibnu Abihi ñu doon siyaare ji sëriñ bi ci béréb boobu ñu wax Sahwatul Ma ci Xomaar bi ñu tëddee ci guddi gu mujj gi nag ci yoon wi bi ñu dem ndax dañu am ñaari fan ci yoon wi mu gént gis sëriñ bi di way ayab alquran bi ñu wax wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin da nga fa àgg ci àllarba ci yor-yor ba ñu demee diir bu néew rek bi ñu gisee sëriñ bi. mën na ko wallahi Mbakke man gént naa gis ngay way wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin sëñ bi mel ni wax ji daf ko def àll ne ko toog leen ma ñëw mën a dem ci diggante boo xam ne bi nag laa yumkin kataba al qasida haadatan maanaam diggante boo xam ne mëni su ci bind ak xasaadi ci aada yi ñu xam nee na sëñ bi andi leen wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin bu tooy xep ne leen naar yi nii tubaab yi pange woon sëriñ si ak wàll yi andi leen ci wetu palem ba ngir xor ñooñal leen sëñ Maj Lamine Dagana nee na maa nga woon ci jotaay boobu nee na la fa nekk ci dagg ak ñàkkum ndox ak ndox mu nëx ma fa nekk nee na mëni su ko wax nit nee na itam yii fëkke muy rabi àll yi njaay àll yi nga xam ne ñi ngi fi nee na mëni su ko wax nit nee na naar yi bi ñu sonnee ci loolu nag ñu tawatoon sëriñ bi ne ko Mbàkke dañoo bëggoon nga bind ñaan gu nu mën a musal ci fii ñu nekk sëñ bi nag loolu mi ngi am ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar xaama ak sasin 1325 ci weeru koor
ci sëñ bind ba kaan xaqan alayna nasrul mu'minin bi ñu ko tàmbalee jàng ci jamono ci Corée lañ fa jógee ñëw ci yéen. fekk tamit tubaab yi ñu ngi daje woon le 22 mars 1906 ci lañ daje woon ca Trarza d'accord ci ban lieu la ñu war a yóbbu sëriñ bi. commandant cercle bi nekkoon Louga moo estimé woon xalaat ne béréb bi ñu wax ci yéen daal sori na ndax jegewut Bawal sori na Gànnaar nekkul Jolof fi mu ne nii ci yéen dafa laal ci Waalo laal ci Kajoor laal ci Jolof maanaam ab île la boo xam ne bi déjà kenn ne mësu ko moom. titre foncier boobu nag ñu ngi ko adopté ci le 22 mars 1906 ci lañ juboo ci loolu nga xam ne commandant de cercle bi nekk Louga moo def géographie bi mi ngi sorewul Louga 60 kilomètres sore Yang-Yang 30 kilomètres sore Sagata 40 kilomètres ci lieu boobu ci la nekkoon. sëriñ bi nag ñu ngi ko fi indi le 6 mai 1907 ci lañ indi sëñ bi ci yéen mu am ay nit ñoo xam ni ñoom la àndal sëñ bi itam bi mu ñëw ci yéen jaar na ci dëkk yu bari waaye xëy na gannaaw ci yéen moo ñu tax a jóg moo tax daanaka du jar ñu di ci agsi waaye daal mi ngi fi agsi mois de mai le 1907 ci la agsi ci yéen bi mu agsi it tubaab yi teg ko charte yu doy waar nga xam ne balaa fa nit a dem foo mën a jógee da ngay dem Louga wuti autorisation bi tamit balañ la koy may da am juróom-benn article yoo xam ni moom ngay signé ne da nga ko def ñu door laa mën a may autorisation pour nga siyaare ji sëñ bi ba ci jiitu mooy da ngay fay lemp fayal ko sa njaboot wax kañ ngay dem ak kañ ngay ñëw wax wan yoon ngay jaar li nga yóbbu ni mu toll lii nga wax nga confirmer ne da nga ko def jël ay militaire nag ay inspecteur yabaleen ci dëkk ba nga xam ne ñooy inspecteur sëñ bi képp ku yorut këyit woowu nag dañu wax ne am nañ droit fetal la nga faatu rey lan ak rey janax ñoo yem kon loolu bokk na ci li tubaab yi tënkoon ne moom la ñuy def sëriñ bi tamit bi yàlla dogalee mu ñëw ci yéen muy béréb boo xam ne gannaaw am na ndox muy béréb bu doy waar te it ci mbindam dafay wax toujours ne wajaxal baqiyata moksi fi dunya ka laylatil qadri fil barakati wa badil jamiha ma mada minhu min sayyiatin hasanat bi jaahihi sallallahu alayhi wa sallam ci la waxee ne maanaam yàlla fépp fu ma nekk nag ma fa defal barke boo xam ni na mel ni bisi laylatul qadar nga xam ne te nga soppil ma lépp luy ay ñaawteef aw yiw tey sëriñ bi wax nañ la ne la saa bu ne yàlla defal ma nangam day fekk lu yàlla def ba noppi su borom digal ko ne ko ñaanal ndax ñaan nga di jaamu yàlla ci moom. bi mu ñëwee ci nag xam na ne liggéey mënta ñàkk ci la daal di def benn dër ba ñu tuddee ko Rawdu Rayaahiin moom la sëñ Saaliwu Mbàkke radiyallaahu anhu tuddee woon daayira bii yor jumaa ji ak màggal gi mooy Rawdu Rayaahiin bi nekk Touba. dër boobee Rawdu Rayaahiin la ko tuddee daal di wax mag ñi ne leen gépp garab gu ñor ci àddina bu ngeen ko fi jiyee mu ñor dër boobu nag ñu daal di ci tàmbalee nag di ci liggéey samp ay daara maam Thierno itam di bay di indi mag ñi yamale woon maanaam ñu rey leen ak ñu bàyyi leen ñu ñëw ci yéen incha allah dana ñëw ci inspecteur bi nga xam ne ñi fa jaar bindu ñëpp incha allah ak lañ yóbbu danañ ci dellusi ci kanam tuuti waaye dañ lay wax ni fi sëñ bi nekk woon ba noppi. ci loolu bi nga xamante ni dem nañ ab diir nit ñi di yokk dem nañ ba mujj ñu ne ko doo fi weesu juróom-ñeenti néegi ñax ñaar fukki nit ak juróom duñ ko passé loolu la ñu waxoon sëñ bi ne ko ñaar fukki nit ak juróom duñ ko passé léegi juróom-ñeenti néegi ñax moo fi nekk dem nañ ba góor ñi rek mën nañ téeméeri juróom fukk néegi ñax yi mën na juróom-ñeent fukki néegi ñax ak juróom ci diggante 1907 1908 Cheikh Mahamadul Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Maam sëñ Omar Mbacke Gelongal Cheikh Massamba ñooñu foofu lañ tarbiyoo ci Thiène mu tàmbali nag dafa defar ay mag tubaab yi nag mujj yabal fa benn labbe mu seet si sëñ bi labbe bi ñëwee mënta gis sëñ bi wax nañ def na xayma ci buntu kër gi ab diir boo xam ne mënta teg sëñ bi bët waaye bi mu ñëwee bi mu gisee nit ñi bi mu demee li mu wax tubaab yi mooy kii mi ngi defar ay bamba yu di jeex mel na ngeen fa indiwoon waaye ñoom defar bu ñu fa jógee ay sëriñ tubaab yu bare la ñu doon ci la tubaab yi tàmbalee amee sikki sàkk ca tarbiya googu ci la doon waxee sëriñ Modou Moustapha ne ko nag laatan sa nii yàlla daa kulli la yaat
fi innaha tajlibu afdal ayat maanaam loolu sax taxu ñoo jóg waaye yëm leen dénk ñoom ñi doon tërbiya nga xam ne ñoom saa su ne ñu ngi sax ci maanaam jaamu yàlla ak liggéey. xam nga itam soxna Faty Issa dafa amoon wàccuwaay bu mag ci Serigne Touba te ci biir waajuru maam Thierno woowu soxna Faty Issa Serigne bi waxoon na ko ne ko maa lay doom ne ko damaa ragal ci bàmmeel mu ne ko maa lay yor ci bàmmeel. moo tax Serigne bi mu demee ci tukki bi tubaab yi bind daal di maam Thierno ne ko Serigne bi wàcc na maam Thierno xëy ba ngoon ubbu jàngalewul soxna Faty Issa bi mu gisee cell ji mujj buy julli di jàng ca kaw te daawul gis mu di ko def soxna si moo ñëw ne ko moo Thierno lii lu mu doon mu ne ko dañ maa wax ne ko baax yu jóge na fi mu ne ko yow nag defoon naa ne xam nga Sëñ Tuubaa waaye ndek umpali nga ko moom moo ne moom moo ma yor ci bàmmeel te loolu moom ma sax def na ko te maa ngi nii dund maam Thierno door a firikuwaat nag door a am tuuti yëg-yëg maam Thierno ma soxna Faty Issa moomu nag sëñ Saalihu ñu war a bàyyi xel ci ne moom rek la Sëñ Tuubaa tudde doom ci kaw suuf. Mois de septembre 1908 ci la woolu soxna Faty Issa bi mu ñëwee ca soxna Faty Issa xamee ne kon dem dikk na bi mu fa amee ab diir wax nañu amu fa weer nelaw mu denc ko foofu fa mu njëkk a sanc mi ngi ko tuddee Daaru Rahmaan mooy ca penku dëkk ba mu fa dencee 1908 nag soxna Faty Issa moomu ca la randatoo ca sowu dëkk ba tuddee ko Daaru Xuddus ba mu ne fële ca la sëñ Abdourahmaan ganee maam Thierno ganee jamono ñu tuddee ko sëñ Abdourahmaan sëñ Abdou Xuddus bi mu ñëwee Daaru Xuddus ci la ganee jamono maam Thierno tuddee ko Abdou Xuddus bi mu ko laajee tur mu ne ko tuddee ko Abdou Xuddus moomu Sëriñ Tuubaa moo ko jullee ca barab boobu dencal ko boppam diir bu néew fekk soxna si ne ko Mbàkke fii dana wéddi mbaa da nga ma fi wutal wéttal diir bu néew mu yónnee ci soxna Marema yaay sëñ Issa Diène moom it biñ ko wooloo bi mu ñëwee diir bu néew mu nelaw mu denc ko fa naka noonu itam bokk na ci ñim fa denc ku ñu wax Makala Jaxate doomi Sayar Absa mag ngi denc fa Madu Ñang doomi Madu Faa Jama Ñang mag ngi denc fa ku ñu wax Moussa Sarr da jarbaatu Farimata mag ngi denc fa Madun Saasum Diop doomi Maxtaar Sàmb Diop mag ngi denc fa ku ñu wax Maar Diop moom naar bu ñu wax Mahamad Fadal doonoon taalibe Cheikh Sidiya moom it àndoon ak sëñ bi ba muy ñëw mag ngi denc armel yooyu ku ñu wax Mahmoud Wuldu Salah mag ngi denc fa ku ñu wax Aliou Seck mag ngi denc bokkut ak sëñ Aliou Seck wanaar nag am na ku ñu wax Sadikh Dieng doomi Sadikh Dieng Issa doomi Madun Faku Jëla mag ngi denc fa ak ku ñu Maxtaar Sëy Ngom ak Mouhamadou Maxtaar moom soxna Faty Issa mag ngi denc fa ak soxna Say Xelkom moom it doomi Xujja Ñang ak ku ñu wax Marème Ndiaye doomi sëñ Issa Diène ak Sadio Ba mag ñu denc fa ñu bare am na itam ku ñu wax Roqaye Seck doonoon soxna Mor Xari Seck moom it mag ñu denc fa Awa Balla doomi Tabar Seen mag ñu denc fa ku ñu wax Jaara doomi Asta Mbàkke moom Seyxul Xadim soxna Jaara moom soxna Asta Mbàkke Kajoor moom Seyxul Xadim mag ñu denc fa kon daal ñi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ denc ca barab yooyu bi mu fi jógee nag la daal di sanc nag Daaru Xuddus dafa jàkka ja liggéey ba nga xam ne moo doon wéy ca Rawdu Rayaahiin bi tamit di doxe noonee ci la wàccee nag taalibe yi mag yi waaye dër boobu nag mu am kiimaan gu mag gu ci am ndax bi mu leen waxee ne leen garab gu ngeen fi jëmbat mu ñor garab gu ne ñor na fa waaye daf ne leen bu ci buur mos am na buur bu nekkoon Jolof bi mu xañ ne bu ñu tuddee turam ñëpp danañ ko xam mooy ki moomoon Jolof ay jamono ci jamono te sëñ bi xam nga ci mbindam siyaare ji woon na sëñ bi bañ xëyree ba jox ko ca garab boobu ca la jër booba jaare gooy ba dara ñoratu fa ca jamono yooyu waaye sëñ bi moo ko sartonte woon ak ñoom ci nag tubaab yi inspecteur bi nga xam ne moom la yabaloon ci sëriñ bi mu nekk nga xam ne lépp lu sëñ bi def suba ba ngoon mi ngi koy témoyé daana wax ne sëriñ bi bu xëyee ba tusubaar jàng alxuraan lay def diggante tusubaar ba tàkkusaan bu jàngut xasaayit mi ngi bind bu tàkkusaanee nag seen ab roq dëgmal jublu penku
nee na bu ñu julee timis ba noppi nag droit dootu ko may ma nekk inspecteur boobu loolu la wax. léegi nag inspecteur boobu moo doon bind lépp lu ñëw ci sëñ bi ci hàddiya nga xam ne léegi le 2 mai 1908 sëñ Mor Diarra jóge village su Mbàkke andi na fa fanweeri dërëm ak benn maanaam somme 150 la fa andi ku ñu wax Amadou Kébé jóge village su Ndakaar ci commune bu Tivaouane visite si na sëñ bi ànd ak ñaari saako yi sumbul ku ñu wax Abdou Silla jóge Gànqal moom it ci Tivaouane te foo mën a dem booy ñaani autorisation bi da nga ñëw Louga ñu wise ko nga door a delluwaat sa dëkk door a dem nga xam ne ñoo la bindool benn kii autorisation maanaam benn laissez-passer nga ñëw ñu defal autorisation nga demaat sa dëkk door a waaj dem maanaam kuñ bind ko ne boobu looloo fi tax a dem moom it ba mu ñëwee andil na sëñ bi ñaari fas ku ñu wax Mamar Diarra moom it andil na fa sëñ bi bari ko dugub ku ñu wax Mbarkan jógee Miril mu ngi ci cercle bu Dagana moom it ñëw na seet si sëriñ bi indaale benn nag ak benn saako pepp loolu lépp mi ngi xew ci le 4 mai 1908 le 7 mai 1908 ku ñu wax Mamar Diarra Loum jóge ca village su Guy Mbët ñëw na siyaare si ci Njàmbur la ñëw na siyaare si sëñ bi ànd ak ñaari saako yi pepp ak benn nag le 8 mai 1908 ku ñu wax Ahmadou Amina Kudja jóge na ci village bi ñuy wax Bassine seet si na sëñ bi ànd ak ñeenti nit ñëw na seet si sëriñ bi waaye fukki dërëm ak juróom la andi fukki dërëm ak juróom yi nag da ngay fàttali ne ca jamono yooya ay bu doon nege ni dana mat ñaar fukki junni wala nangam Xaali Moustapha siyaar si na sëñ bi moom it mu ngi jóge ci village bi ñuy wax Tiwaawan àndaaleel na sëñ bi aw fas ako nag naka noonu itam Moustapha doon taalibe Cheikh Sidi Baba moom it ñëw na siyaar si sëñ bi ànd ak yaayam léegi la 14 mai nag 1908 ku ñu wax sëñ Cheikh Coro Mbàkke doonoon rakk ci sëñ bi moom siyaare si na sëñ bi àndaale fa 10 000 francs ak yeneen 1850 yoo xam ni moom it dañ ko joxoon ngir mu àndaaleel ko sëñ bi ku ñu wax Mandiaye Ba jóge ci village bu Kokki ñëw na siyaare si sëñ bi àndaale saako pepp boo xam ne mi ngi ko boole aku nag bi mu ñëwee moom la siyaare sëñ bi loolu mi ngi xew ci le 14 mai 1908 Cheikh Alioune Touré mi ngi jógee dëkk bu ñuy wax Pire moom it le 15 mai 1908 siyaare na sëñ bi àndaale fa 1000 francs ku ñu wax Ibrahima Thiam jóge ci village bu ñuy wax Jokkul ci Saloum moom it siyaare si na sëñ bi andi fa ñaari saakoy sànqal loolu mi ngi xew ci le 15 mai 1908 Cheikh Malamine Ndiaye jóge ci village bu ñuy wax Aneen moom it ñëw na siyaar si sëñ bi ci yéen àndaale ko benn nag le 17 mai 1908 nag ca la fa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci la siyaar si sëñ bi jóge ci cercle bu Louga moom it àndaaleel na sëriñ bi ñetti fas ak ñaari nag ak yoo xam ne bu nekk da leen a duy diggante pepp ak sànqal maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi ngi ñëw le 17 mai 1908 Cheikh Massamba Diop jóge Xaliyaan ci Bawal moom it ñëw na àndaale sëñ bi aw fas le 19 mai 1908 ku ñuy wax Amadou ma soxna Amadou ma Xureeja jóge ci village bu ñuy wax Cilmaxa ci Tiwaawan ñëw na ànd ak ñaari nit ba mu ñëwee moom it àndaale na sëñ bi fukki dërëm ak juróom àndal na ko addiya ku ñuy wax Omar ñaan jóge ci village bu ñuy wax Gandour ci Louga ñëw na siyaar sëñ bi àndaale ko fukki dërëm le 21 mai 1908 nag ku ñu wax Issa Diop dëkk bu ñuy wax Belal ci Louga ci cercle bu Louga la bokk ñëw na seet si sëñ bi ànd ak ñaari nit àndaaleel sëñ bi aw fas le 24 mai 1908 ku ñu wax Daouda Dia
jóge ci village bi ñuy wax Mbëlëxe ci Jolof ñëw na ci sëñ bi ànd ak juróom-ñeenti nit yoo xam ni ñoo siyaare si sëñ bi keroog. le 25 mai 1908 ku ñuy wax Babacar Mbaye ancien talibé Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye ñëw na visité sëñ bi àndaale fukki dërëm ak juróom. le 30 mai 1908 nag Cheikh Ibrahima Fati Mbacké doonoon rakk ci sëñ bi ñëw na seet si sëriñ bi daal di àndaale lu bari àndaale soxna si àndaale xéwal yu bare yoo xam ni dara mënu koo xayma ci bariwaay ngir siyaar si sëñ bi. ci biir rapport boobu nga xam ne boo doon seet tey ki ci mujj ñëw mooy Mamar Penda jóge Mbàkke Bawal seet si na sëñ bi àndaaleel sëñ bi 100 francs ak ko ñu wax Ahmadou Mbaye jóge village bu ñuy wax Caar ci Lor ci Tiwaawan na bokk ñëw na visité sëñ bi jox ko somu juróom-benni dërëm ci yooyu jamono. ku ñu wax Mamar Anta moom la 2 juin la fa ñëw jóge village bu ñuy wax Mbàkke Bawal seet si na sëñ bi ànd ak ay nit àndaali moom it juróom-benni dërëm. léegi ci jamono yii nag foofu la ñi ko doon seet si foofu la ñam fekk na ci jamono yi 2 juin 1908 booba Cheikh Ahmadou Bamba néeg yi nga xam ne moo nekk ci kër gi nga xam ne dañ ko doon wax juróom-ñeenti néeg bu ko weesu 95 kaas moo fi nekk muy juróom-ñeent fukki néeg ak juróom. tante yi nga xam ne moom lañ defoon ak ñaari tante yoo xam ne yu mag la ay nit da ca nekk góor ñi fa nekkoon téeméeri góor lañ ak juróom fukk ak ñaar maanaam ci wàllu soxna yi ñaar fukki soxna ak juróom maanaam yoo xam ne ñii taalibe soxna yi taalibe lañ ñi des waa kër sëriñ bi lañ ñi ci des ñu leen jox lañ waaye ñaar fukk ak juróom daal moo fa nekk ci bi tubaab bi def rapport bi mi ngi ko def le 15 juin 1908 nga xam ne mbind mi du caagi ne ay tubaab ay nit ay wolof ñooy fabriqué di ko wax. ci biir diggante boobu itam nag am na ñu fa gën a jamono ci yéen Jolof googu bu dee ku mel ni soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi gën a jamono ñetti fan ci weeru tabaski 1332 dëppook 7 juillet 1908 soxna Faati Isa mooy sëñ Tuubaa dafa amoon doom ji ñuy wax soxna Faati Isa soxna Njóoba Mbàkke moom rek la sëñ Tuubaa tuddi woon ci mbokk doom moom it mi ngi gën a jamono 1908 naka noonu sëñ Abdoulahi borom dër bi foofu la gënee jamono sëñ Abdoulahi mi ngi gënee jamono 1327 dëppoog 1908 ci la gënee jamono ki ñu wax soxna Xadijatu Mbàkke moo gënee jamono 1911 Cheikh Abdourahmane Mbàkke moom maam Thierno moom 1907 Cheikh Abdoul Khoudous 1909 moom it la gën a jamono kon ñooñu bokk na ci ñi gën a jamono foofu naka noonu itam soxna Mariama Mbàkke ndax sëñ Modou Sa ab taawam fa la gën a jamono muy magi sëñ Mbàkke Madina foofu la gën a jamono kon ci taarix nii la fa sëñ bi nekkee woon fi la wàccee woon taalibi yu mag yooyu nga xam ne sëñ Modou Sa sëñ Fallou sëñ Omar Mbàkke Cheikh Massamba ñoom ci béréb yooyu la ñu wàccee ñu sampal leen kër ay kër kon loolu mooy nekk bi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa bari na nag mag ñoo xam ne ñi dem nañ fa te tudduñu leen boo gisee ñi ñu def ci rapport bi rek mooy ñi nga xam ne ñoo respecté woon règlement tubaab bi mais bari na ñoo xam ne ñi jaar nañ ci yeneen yoon fekk sëñ bi foofu te tubaab bi yëgu leen ndax la ñu yor ak li ñu yóbbu ndax sëñ Issa Diène nag bu mu defar bu ñu ko yóbboo mu defaraat yeneen yóbbu am na ci sëñ Afi Bousso mag ma am na ci keneen koo xam ne kii turam damaa teewluwul gaal gi mu doon yët sëñ Tuubaa bi mu demee bi mu yenn koo gaal gi rek déroba bi daa topp ci gaal gi sëñ bi yéemu ci yërëm ko ne ko wax ma loo bëgg ci sa jëf ji mu ne ko gën laa bëgg kon mag ñi ñoom foofu lañ nekkoon sëriñ bi nag bi nga xamee ne mi ngi ñibbi si ànd naa ñu bari ñoo xam ni ñoom la àndaloon bi ñu jógee njaareem ñi war ak ñi warul ma ngi fa jógee le 14 janvier 1912 ñëw njaareem kon daal nii la nekkee woon ci yéen daana wax mag ñi nag ne leen xiif bu rasulullahi xiifoon ci xunti moom mook Aboubacar mi mu àndoon xiif naa xiif bu ko raw fii ci yéen maag sama ñooñ ndax mboolem ñi mu doon yar kuñ ci xëy ngëbub cerey baraay lañ lay jox ak ku yor sat lak ndox ca ngay yenn ba ngoon ñu boole ko liggéey boo xam ne kenn xamul fu mu yem
maam Thierno di bay di indi ñi def nekk ci dër bi di bay di indi foofu itam sëñ Saliou ñu war cee jànge bu baax nit day fexe ba man boppam ku man sa bopp kenn du la yilif ku dul sa borom mi la bind boo mënul sa bopp nag te bëgg ay teraanga faaw keneen yilif la ndax sëñ Tuubaa kat booba xam nga dara yombut mais taxul kenn man koo laal ci lu mu doon wut ci nit wala lu mu bëggoon te amu ko li mu bëggoon lépp ci yéen la ko doon fekk moo tax moo xam ne yàlla fu ma nekk nag ma ko defal barke bu mel ni guddi Laylatul Qadr nga xam ne maanaam ci yéen dëkk la nag boo xam ne ñenn ku ne fa jàng danaa la fekk mbaa ngi fekk ma fa fii ñu def jàkka ji wàcc na fi junni kaamil ci làmmiñu boppam fekk dafa laaj waa daal di kaamil ñaati kaamil ngeen wàcc bi ñu fi nekkee léegi ñu wax ko lim bi mooy leen man sama làmmiñu bopp jàng naa fi junni kaamil mu ci yéen Jolof bi mu fi jógee la 7 janvier nag 14 janvier 1912 tubaab bi dañoo la kër gi ci yéen dafa gent définitivement ñu effacé ko léegi nag booba dëkk bi fekk nañu titre foncier 4 kilomètres yi mu nekk ci turu Sëñ Touba tubaab bi ñoo ko titre foncier ci date bi ma la waxoon le 23 mars 1906 ci lañ adopté woon décret bi xam naa numéro ba dama koo fàtte waaye mi ngi ci sama document yi numéro arrêté bi ñu defoon bi nga xam ne conseil privé français ñoo ko defoon numéro boobu yor naa ko fi barab nga xam ne ci lañ adopté ne léegi titre foncier bi sëriñ bi 4 kilomètres carrés yi wër foofu moo ko moom nga xam ne léegi sëñ moom kenn sëñ caa defal nga dindi ci ba mu fa jógee kenn dëkku fa ba 1980 ci la ko sëñ Mbàkke mën a laaj sëñ Abdou Lahad sëñ boobu Madoune Fall moo nekk ministre de l'intérieur ci jamono yooyu bi mu ko waxee sëñ Abdou Lahad waxee Abdou Diouf génne titre foncier boobu moom la ñu yeesalaat def ci turu sëñ Mbàkke Madina jox ko ñuy gor ko 21 ba fii may waxee ni ci la dëkk ba dekkiwaat nga xam dañ doon xàmmee ko buntu kër yi fekk na pël ba nga xam ne moo daan may sëñ bi soow kumba démbeel sow yàlla defoon na fa la ko sëñ Mbàkke Madina jamono yooyu fa la ko fekk mais bi sëñ bi sañcee dëkk ba sëñ Abdou Lahad gan si ko fa kumba démbeel sow moomu ci la faatoo si ñoom sëñ Abdou Lahad jullee ko ba mu fay laata ñu jógee keroog nga xam ne ku dund lu yàgg la wax nañ daana andi sëñ Tuubaa soow sëñ Tuubaa di ko defal ci këll bi mbiskit nga xam daa am cofeel gu mu amoon ci sëñ Tuubaa ay sëtam gis naa leen ci yéen ci màggal gi passé rek sëñ bi wax na ko ne mën naa demaat ba fekkaat la fi waaye booba ñu bari jaaxle ñu dégg sëñ bi leen waaye bis sëñ Mbàkke Madina demee nag ba mu sanc ko sëñ Abdou Lahad gane si ko bis boobu mu ko ganesee 1983 ci la ko mba démbir se moom faatoo sëñ Abdou Lahad ko taxawee door faa jóge waaw kon daal sëñ kii maanaam noonu la sëñ bi nekk na fa juróomi at yoo xam ni bari na xasaay dafa la ko bindee lu mel ni Taysiir lu mel ni Mafatihul Bichri wax nañ ne fa la ko bindee ak yeneen i xasaay yoo xam ni téewul ci sama xol lépp fa la dénki woon mag ñi itam seen dénkaan yooyu muy sëñ Massamba sëñ Fallou bi ñu tërbiyee kenn ku nekk am na lu mu santoon xëy na yëf yi day temps ne kon danañ ci jaar waaye ku nekk am na lu mu santoon ci sa jëflante ak sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak nit ñi foofu itam sëriñ bi fi la jàngale nit ku nekk àddina yàlla dafa na mun mu ràpp te nit ki bu ko yàlla mayee xel fu mu nekk fu ko yàlla yóbbu rek war naa fexe ba dund fa te du sukkandiku ci doole kenn xam nga ba mu fay nekk benn moyen amul léegi nag bari na ñoo xam ne ñi bu ñu amee genn jaaxle rek defe ne dañoo war dem tawati ko buurub àddina mbaa ko ci man dara mais ab taalibe wala ko yaakaar sëñ Tuubaa nag warta doxi noonu war ngaa jëfandiku ci sa pexe bopp ak sa kattan ndax nit lépp lu mu mën a xam ci mu xelam yàlla da ko xamal nit loo man rek lu mënal boppam yàlla du ko defal bay li nga ci mënul rek ci exemple rek li nga mënul rek la yàlla defal yàlla du ruuj du wutu jiwu du ji waaye màggal ak ñoral ak ya ci aju moom mënoo ko yàlla la koy defal kon nag nit bu ko yàlla mayam xel te xel mi ñu may dafa bëgg ñu découvrir li nga xam ne moo ne ci suuf si xéewal yi mu def ci suuf si xéewal yi mu def ci naaj wi li mu def ci ngelaw li li mu def ci ndox mi lépp ñu découvrir ko xam ne yàlla moo mën lépp santaat ko ci mu doon ak jaamu yàlla ci nun moom la Sëriñ Tuubaa doon jàngale ci Thiène tubaab yi dañ ko fa indi woon ngir tumuraankel ko waaye moom fu mu dem rek yàlla def fa barke boo xam ne ku ñëw jariñu kon daal loolu moo doonoon Thiène ci la 14 janvier 1912 nag ci la fa jógee nag door a ñëw Jurbel nag Jurbel tamit fa tabarakallah muy dëkk bu barkeel kon ñi ngi taxawlu noonu lu jub ci wax ji nag suñu borom la lu ci dëgg nag gàtt àlloo gi ak néew xam-xam gi ak ñàkk fasaa gi la ñu ngi koy jégglu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati Yeah.